الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ واحضري لنا بهذا المقدر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بسفر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi gannaaw sant yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam di jiital ci nuyoo boobu nag ki nga xam ne moo ñu faree ci suñu wàll ak càmmooy muy al imaamul akbar Seydi Mouhamed Diop di nuyu suñu nijaay yi nga xam ne ñoo teew ak ñun ci jotaay bi di nuyu ndongo yi di nuyu tim seeni waajur waaye tim di nuyu borom daara ji muy suñ mbokk mu baax di Cheikh Mouhamadul Bachir di nuyu rek képp koo xam ne rek teew nga fi wala nga ñuy déglu di sant yàlla bu baax bi nga xamee ne yàlla boole ñu ci jotaay bu mel nii muy jotaay boo xam ne comme ni ko imam Diop waxee léegi jotaayab ñooñ yàlla la ndax yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ne yàlla su fekkoon ne am na ñum farat mooy ñi nga xam ne ñooñ alquran ñooñ la yàlla farat kon jotaay bi képp ku fi teew rek bokk nga ci ñi nga xam ne kat ñooñ alquran waaye tim bokk nga tim ci ñi nga xam ne ñooñ yàlla te borom bi subhanahu wa taala daf ñu wax li nga xam ne kat mooy dayob alquran nim mel ci li nga xam ne kat mooy orienté doomu aadama te jamono ji nga xam ne ci lañ toll ku nekk umpalewut ne orienté li nga xam ne kat mooy njaboot gi yitte la joo xam ne kat njaboot gu nekk da nga cee war a taxaw waaye fan la ñu mën a jaar ba mën a orienté njaboot gi teg leen ci siraatal mustaqim fokk ñu dellu ci li nga xam ne kat mooy alquran ndax yàlla daf ñoo wax ne inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam alquran ji dana jubal sax koo xamante ni moom moo gën a jub dem na ba foog ne tege na ci njub kooku sax alquran daf koy orienté rawatina ki nga xam ne kat moom dafa toll ci ñu war koo yar war koo jàngal war koo orienté teg ko ci yoon jox ko li nga xam ne kat mooy jikko yu rafet te mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy foor amut lenn loo xamante ni yàlla taggee na ko lu mooy def na ko wa innaka la ala xuluqin azim yow kat yaay li nga xam ne yaay ki nga xam ne kat yaay borom jikko yu rafet te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyeewut ñu lu mooy lii ñaar yi rek la ñu bàyyi te wax ñu ne feeg yéen a ngi ciy jàpp du ngeen réer ba abadan mooy lan kitaabullahi wa sunnati mooy téereb yàlla bi ak sunnaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam imam Diop nag daanaka kàddu yi du gudd waaye balañ koo tëj dañ la jottalil ngërmandeel Mouhamadul Bachir comme niñ ko defee woon daaw bi nga xamee ne ñu ngi koy ubbi ndax lii tey su koy am fii wala mu man fi lu toll nii yàlla ak sa jëmm la ndax ba mu ñëwee jébbal la boppam soo ko nanguwutoon ndekoon tey lii du am kon ñu ngi jël suñ kàddu boole ko kàddu yi ay waajuram boole ko kàddu yi ay mbokkam yépp di la gërëm bu baax di la sant ci taxawu bi nga xam ne ci nga ko taxawu ndax wax nga léegi anam gi nga xamante ni noonu la ñëwee ci say loxo te mbaax rek moo tax nga téye ko te itam dimbale nga ko ndax su fekkee ne ba mu ñëwee ci sa loxo dangaa mottali ab yaram ba wóolu ko mu wax la ne damaa bëgg a samp jàngale nekk ci li nga nekk wax dëgg yàlla soo ko fiiree woon wala nga soxore ko ndekoon tey lii doo ci ànd ak moom ndax néew na bëri na koo xamante ni yar na nit kat ba dara desut lu dut mu sotti waaye xolam du mën a àttan pour mën a tàqale ko moom bàyyi ko mu demal boppam te loola sag mbaax dong la sag yaatu xol dong la ñu ngi la ci ndokkeel bu baax di la ñaanal yàlla
yàlla may la fan wu gudd lool wu ànd ak wér waaye itam li ngay sonn ci njabootu jullit yi loola yana la ko yàlla yokkalee say fan waaye itam defal la ko muy tiyaabo joo xam ne du la faat du faat sak njaboot Cheikh Basir ñu ngi lay ndokkeel beneen yoon di la masawu coono ci lii nga xam ne kat ci nga nekk ndax kat lii nga xam ne ci nga nekk kat kenn umpalewut ne lépp rek coono la waaye nag coono la boo xam ne kat dafa ànd ak liggéeyal yàlla te liggéeyal yàlla kat lii la àndat ndax yaakaar naa imaam Diop wax na ko fi léegi wala imaam Kanji ñi nga xam ne ñooy mag ñi fi jiitu woon fiñ jaar ba alquran sax fi yaatu fi ba yomb fi ba tasaaroo ci àdduna bi yëpp coono yooyu yàlla dimbale nañu tey ba lu ci ëpp teggeeku na ba alquran xale mën na koo mokkal ci at yu néew a néew ndax bu njëkk nit daan na dem jàngi alquran ba mokkal ko ñëw bu ñëwee xelam du daj dara lu samp kër te loola li ko defoon kat mooy jafeek li nga xam ne kat mooy alquran gannaaw jafe-jafe yooyu yëpp yàlla yombalal nañu ko léegi soppal ni ko mu mujj nekk loo xam ne ak yombal la te képp koo xam ne nekk nga ci kat war nañ laa jàppale ànd ak ne am na yeneeni coono yoo xam ne kat mu ngi ci mooy ñi nga xam ne ñooy waajur yi di jàngalu joxe seen doom ci internat wala nga joxe ko ci daara bul seetaan bul wax ne itam man kat damay fay ci fay gi rek laay yem ndax xëy na li ngay fay su fekkee ne dañ ko yemale ci sa doom kese ba fay googu ci sa doom kese lay yem kon nag soo amee leneen loo xamante ni mën nga koo dimbalee daara ji ngir daara ji gën a mën a dëgër ngir gën a mën a taxaw ki nga xam ne kat mooy jàngalekat bi xelam gën a mën a dal ngir mu mën a toog gën a mën a toppatoo say doom loola fexeel nga góorgóorlu ci taxaw ci nam gën a rafetee kon Basiru ñu ngi leen koy dénk yéen ñi nga xamante ni bi mu jugee koo ci ñun ci seeni loxo la daanu ñu ngi leen koy dénk bu baax ngeen téyel ñu ko bu baax jàppaleel ñu ko bu baax liggéey bii nga xam ne ci la nekk di ci yëngatu ñu ngi leen di ñaantim ngeen jàppalante ci ak moom jàppalante gi mooy na ngeen jël seeni doom jox ko moom it buñ ko joxee ay doom na ca góorgóorlu ba li nga xam ne moom la ci waajur yi soxla mu def ca li nga xam ne kat mu ëpp loola ñu ngi lay ñaanal loolu nag yàlla jàppandal la ko lool ndax tawfiq mooy tax nga mën a def loolu xale boo xam ne xamul dara nga fexe ba mu mën a xam dara ci diinaam ndax am na fi xale yoo xam ne kat léegi wax nañ fi loo xam ne kat ci diina loolu bëri na mag moo xamante ni yaa ngi dox daje moom ci mbedd boo ko laajee du ko xam te loolu ay coono mooy li nga xam ne moo koy def ci xale kon coono yi nga xam ne yaa ngi koy def ci xale yi yan na yàlla fay la ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yan na yàlla tànn la boole la ci ñi nga xam ne kat ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu yiw googu yan na bu la ko yàlla xeeñ barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xale yi nga xam ne kat wóolu nañ la tim ba jox la ko ñu ngi ñaan yàlla may la ci ndam yàlla def ci ñoom alquran te bu yàlla defee ci ñoom alquran yéen a def ci ñoom xam-xam def ci ñoom njub def ci ñoom li nga xam ne mooy ragal yàlla te ndam loolu lépp nag la ca nekk ci ay tiyaabo yàlla yow mi nga xam ne yaa leen taxawu kenn du la ci ëppale Imam Diop ñu ngi lay dolli ndokkeelaat beneen yoon di ndokkeel sa njaboot di la ñaanal yàlla yàggal la fi lool nga ànd ak wér ku nekk gis na sa taxawaay ci fii nga xam ne kat fi nga nekk te loolu tiitar la ci say mbokk tiitar la ci képp koo xamante ni bokk na ak yow nekk Saalum yëg sa yëngatu fii duñ la ñaanal duñ def lu mooy rek ñaanal la yàlla taxawu la dolli la ndëgër laay ba nga xam ne lépp loo xam ne bëgg nga koo liggéeyal diina yàlla may la tal ak fekkee may la tawfiq ba nga man koo def barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Bachir ñu ngi lay ndokkeel di ñaan yàlla daara ji yal na ko yàlla yëkkati yal na ko yàlla yaatal yàlla may la wér ak tal ak tawfiq goy jàngalee xale itam yàlla ubbi seeni dënn li nga bëgg a def ci ñoom mooy alquran ak xam-xam ak njub ak ragal yàlla may la tawfiq goo ko defee barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke alquranu karim wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa